alhamdulillahi ma sant yàlla te sant Xaadimu Rasuul ngir yàlla. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokk yi nga xam ne yéen safoo di bàyyi xel seen chaîne bi di Mbégmi TV. tey nag dañuy dikk ak yéen ci jàngale yu am solo yoo xam ne Serigne Touba defoon na ko jëmale ko ci laylatul xadar ak bés bi mu war a doon donte waroom xam-xam yu bari woote nañ ci bés bi ñenn ñi nee nañ bés bi dafa nëbb xamuñu ko waaye Serigne bi leeral na ni alxamis guddik aljuma moo war a doon laylatul xadar fii ba àdduna tukki moom lay doon. mu leeral ni bis bu nu wooree gaaw guddik ñaar fukk ak benn mooy doon laylatul xadar bis bu nu wooree dibéer guddik ñaar fukk ak juróom-ñeent mooy doon laylatul xadar bis bu nu wooree altine fukk ak juróom-ñeent guddeem mooy doon laylatul xadar waaye bis bu nu wooree talaata ñaar fukk ak juróom mooy doon laylatul xadar waaye bis bu nu wooree àllarba guddik fukk ak juróom-ñaar mooy doon laylatul xadar bis bu nu wooree alxamis guddik ñaar fukk ak ñett mooy doon laylatul xadar bis bu nu wooree aljuma guddik ñaar fukk ak juróom-ñeent mooy doon laylatul xadar